asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu suñu mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi di waa Mbegmi TV ñuy ñaan suñu borom fi nga xam ne rek moom la ñu bëgg a àgg ci seenu liggéey mu àggale leen fa barki Seexul Xadim. tey nag ñu indi woon mbir yi nga xam ne képp koo xam ne rek jàpp woo maanaam doo ko sañ a def waaw kay doo ko sañ a def nga xam ne faaw rek da ngay jàpp bu fekkee da nga am ngàntal jàpp nga daal di tiim waaye daal jékki-jékki def ko noonu rek loolu dañ koy tere ci lislaam. mbir yooyu moom la ñu indi woon tey ngir leeral ko bu ko defee li ci jiitu rek mooy ki nga xam ne jàppuwut kooku sëñta julli dañ koy tere mu julli. ñaareel bi dañ koy tere mu wër kaaba gi ñetteel bi dañ koy tere mu laal ab kaamil moo xam da koo laal ci ab bant wala mu jël ab yére sax di ko ci laal wala yu mel noonu di ko jokkale dara ak digganteem ak kaamil bi loolu lépp rek dañ koy tere li fekk jàppuwut. waaw kay waaye nag bu fekkee laal ab xaaj ci koo xam ne day jàng koo xam ne ab dong la di jàng mu laal loo xam ne matut ab kaamil loolu moom daganal nañ ko. waaw kay naka noonu it laal aliwo tamit moom it dañ koo araamal comme ni ñu araamalee laal ab kaamil rek ci koo xam ne maanaam jàngut ba noppi te jàppuwut doonut koo xam day jàng doonut ab donga buy jàng tey yorut am jàpp. waaw kay waaye nag daganal nañu ki nga xam ne day jàng wala ki nga xam ne day jàngale wala koo xam ne daal da koy day toppal ab dongaam wala yu mel noonu ku mel noonu daganal nañ ko ci moom mu laal aliwa ji. waaw kay ci loolu muy jàpp. waaw kay waaye nag laal ab kaamil moom mooy loo xam ne kenn sañu koo def te jàppoo kaamil bu mat sëkk. waaw kay niki noonu tamit gone gu ndaw sax dañ koy tere maanaam mu laal moom itam lu mel ne ab kaamil comme ni nga xamee ne noonu lañ koy teree am mag waaw kay waaye foofu dañuy wax ne maanaam bàkkaar bi mi ngi aju ci ki nga xam ne moom moo fa teg kaamil boobu noonu kaamil bi tax gone gi ñëw laal ko loolu ci moom lay daal di wekku moo tax ñuy tere ki nga xam ne moom dafa yor ab kaamilam wala dara mu koy teg foo xam ne gone yi dañ koy laal loolu lépp rek dañ koy tere. waaw kay bu ko defee loolu moo aju woon ci lu jëm ci wàllu mbir yi nga xam ne kenn sañu koo def te jàppoo ñu génne woon ko nag ci njàngalem Sëriñ Tuuba. waaw kay ba tey ñuy fàttali suñu mbokk yi képp koo xam ne rek am nga looy laaj ci lu jëm ci faratay jëm yi danga ko mën a laaj ci numéro boobu nga xam ne mooy affiché ci suuf bu ko defee dinañ ci mën a jot insha allahu daal di koy mën a tontu ci suñu yeneeni jotaay. waaw kay wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.